xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD démb ci conférence de presse bi nga xam ne pôle avocat Ousmane Sonko yi dañ ko daan amal kii di maître Ciré Larifou daal di bokk ci avocat Ousmane Sonko yi yëkkati woon na ay kàddu daal di andi ay leeral si lu sabab ñoom en tant que avocat Ousmane Sonko ñu daal di sàkku ngir ñu daal di ibbiwaat dossier bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante Mame Mbaye Niang ak seen client bii di Ousmane Sonko si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di maître Ciré Larifou ne lu leer ba am moom mooy que ne lu sabab ñoom ñu daal di sàkku ñu daal di ibbiwaat coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante kii di Mame Mbaye Niang ak seen client bii di Ousmane Sonko ñoom ne sàkkuteef boobee jëmul si ndax waaw wala déet Ousmane Sonko mun naa bokkaat ci élection ci réewu Sénégal wala warta mun a bokkaat ci élection ci réewu Sénégal kii di maître Ciré Larifou ne ginnaaw ba président Macky Sall jëlee woon ndogal daal di fiy voté ak loi d'amnistie ne foofee la jëloon kii di Ousmane Sonko daal di koy defaat akub électeur te ne li ni mel moom moo sabab seen client bii di Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi ñu daan amal ci réewu Sénégal ci atum 2024 mu nekkoon électeur daal di siy bokk waaye tamit ci élection législative yi ñu daan amal ci réewu Sénégal mu nekkoon électeur daal di jiite liste bu waa parti bii di Pastef donc ne kii di Ousmane Sonko bépp élection bu ñuy amalaat ci réewu Sénégal xanaa mu bañ a bëgg a bokk waaye bu bëggee bokk ci élection yooyee yoonu réewu Sénégal terewu ko mu daal di bokk ci élection yi ndax ne loi d'amnistie bi daal dina koy gracier ci coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante moom ak Mame Mbaye Niang ak bépp fait politique si bi nga xam ne moom lañ ko toppee woon ci kanamu yoonu réewu Sénégal nee nag ñoom lu sabab ñu daal di sàkku ngir ñu daal di ibbiwaat dossier Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang moom mooy que ne ci dossier boobee seen client bii di Ousmane Sonko dañ ko cee daal di daan ci kanamu yoonu réewu Sénégal te ne kookee ak personnalité politique la daan boobee da koy daal di topp ci ndoddam nee nag sëgëm ñoom dem nañ ba daal di am akub élément constitutif bu nouveau ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di sàkku ngir ñu ibbiwaat dossier boobee nee nag bépp nit buñ daal di daan ci réewu Sénégal que nga nekk Ousmane Sonko wala nga nekk keneen boo gisee que ne daan buñ la daal di daan doyu la kontaanoo ci te nga daal di gis akub élément bu bees jëmale ko ci daan boobee bu la neexee nga daal di sàkku ngir procès boobee ñu ibbiwaat ko ne li ni mel kullu sénégalais bu yeewoo réewu Sénégal yoonu réewu Sénégal may na la ko nee nag ñoom dañoo dem ba daal di gis que ne daan bi nga xam ne moom lañ daan seen client bii di Ousmane Sonko ci coow lu jaar ci diggante moom ak Mame Mbaye Niang que ne daan boobee ñoom doyu leen te ne li ni mel nag moom moo leen may sañ-sañu à ce que ñu sàkkuwaat ci kanamu yoonu réewu Sénégal ngir ñu ibbi dossier boobee ginnaaw bañ amee akub élément constitutif boo xam ne kenn mënu koo daal di nattable te moom mooy rapport IGF si bi nga xam ne moom lañ indexé woon kookee di Mame Mbaye Niang ci wàllu boppam. donc ne en réalité ñoom luñ bëgg jëmale ko ci ñu ibbiwaat procès bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko moom mooy ñu daal di delloo dignité kii di Ousmane Sonko jëmale ko ci décision de justice boo xam ne ñoom doyu leen tey doyu leen suba. ne li ni mel lu muy daal di firndee rek moom mooy que ne ñoom sàkkuñ ngir ñu ibbiwaat dossier Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko bi ngir ñu daal di xam ndax kookee dina bokk ci élection waaw wala déet ndax ne ñoom seen client bii di Ousmane Sonko bépp élection bu ñu mën a amate ci réewu Sénégal te mu bugg cee bokk yoonu réewu Sénégal terewul mu daal di bokk ci élection yooyee ndax ne bépp daan bi nga xam ne dafa daal di rax politique te ñu daal di ciy daan seen client bii di Ousmane Sonko loi d'amnistie bi nga xam ne président Macky Sall ci wàllu boppam moom moo ko daal di voté ci réewu Sénégal ne loi boobee moom moo ci aar Ousmane Sonko daal di ciy aar bépp acteur politique ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.